di joxe 600 000 francs bokkut ak li nga xamante ne benn yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi di ay patriote di ko def bu ñu ñëwee ci weeru koor bi bu ñu ñëwee ci weeru koor bi honorable député sëñ Cheikh Thioro soxna Fatma ak coordination bi ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo bokk ci coordination bi yëpp génnee nañu lim bu am solo yóbbu ci ñi nga xamante ne ay responsable lañu nga xam ñoo yoroon seeni kër ñu fexe ba identifier leen yóbbul leen ay dund yóbbu leen ceeb yóbbu leen suukar yóbbu leen argent xaalis boo xamante ne bàyyi ko seen kër yi loolu kon Pastef bu Touba moo ngi koy def bu ñu ñëwee ba ci weeru ci Korité bi tamit génnewaat nañu lim bu am solo jënd ko ci ay pomme de terre jënd ko ci soble ak ànd ak xaalis ñu yóbbul leen ñoom ñëpp seen famille loolu tamit Pastef Touba def na ko bi ñëwee ba ci tabaski bi tamit la même chose defaat nañ ko kon ci gàttal mooy Pastef bàyyiwul militant am bàyyiwul doomam lépp li nga xamante ne moo war ci moom moo koy def ba pare jël avocat mu leen di topp waaye nag dafa am loo xamante ne du ñàkk ma leeral ko fii ndax ñi nga xamante ne ki nga xamante ne moo leen di singale di leen jàpp muy Antoine Diome mi nga xamante ne mu ministre de l'intérieur nga xamante ne ci kilifteefam la ñuy jàppe nekk man jàpp naa ne Antoine Diome loolu war woon a doon liggéeyam fii ci dëkk bi ndax dëkk bi maanaam jiwu ko loolu muy ñëw ñuy jàpp doomu dëkk bi ñu ay weñ di leen yóbbu te encore une fois man leeralaat ñi nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne dañuy jéem a diaboliser Pastef Touba ay kilifa ñoo fi nekk ñoo ànd ak Ousmane Sonko ay dongo daara ñoo ànd ak Ousmane Sonko ay dongo tarbiya ñoo ànd ak Ousmane Sonko ndax Antoine Diome maa ngi nii di wax ci kanamu écran bi ba ma koy xam année 2000 la 2002 boobu moo ngi njaareem may yendoondoog moom xam ko bu baax a baax te fi ma ko xamee ci kër la ma fekk fu may doon tarbiya foofu laa ko xamee kon war na xam ne ñun duñu ay n'importe qui ci dëkk bi ay dongo daara lañu yu set wecc liggéeyal nag ay sëtu Serigne Touba yu mag tey ñi nga xamante ne mën nañu doon yi Serigne Touba fii si dëkk bi ñoom la ñu liggéey ba làkk seeni ngërëm ñu gërëm ñu di ñu ñaanal kon nañu xam ne Pastef Touba du ay waya ñoo fi nekk benn waya nekku fi ay kilifa fi nekk ay responsable la fi nekk ay murit saadix ñoo fi nekk kon nañu bàyyi Pastef Touba bu ñuy jéem a diaboliser naan ay nangam la ñoo ay salafiste la ay nangam ak nangam ñun lu ñu liggéey ci yoonu sëriñ bi kenn ëppalewuñu si kër sëñ Fallou soo fa demee liggéey nañ fa ba ñu jox ñu ngërëm nga dem kër sëñ Chouaïbou noonu nga dem kër sëñ Mourtala noonu nga dem kër Alaaji Baara noonu ak feneen te bëri naa ci morom kon nañ ñu bàyyi di jéem a diaboliser Pastef Touba di diaboliser Ousmane Sonko ñu am shakhsiya ñu am personnalité ñoo ànd ak moom ñu am personnalité loolu laa amoon loo xamante ne bëggoon naa ko si kii ba pare di remercier di gërëm militant yëpp ci li nga xamante ne moom la ñu téye Pastef ci xam-xam ci respect ci yar ak teggin ndax kenn xamewu leen lenn loo xamante ne lu ñàkk teggin la fii kenn mësut a dégg benn militant Pastef du ci émission yi du fenn di wax loo xamante ne dinañ la ci yedd amut kon loolu dama koy gërëmee militant Pastef yëpp xam ne am ngeen jaaraama te di bàyyi nag sama kilifa yi wax li nga xamante ne fa lañ jëm si kanam waaw jërëjëf Birame je pense wax ji rafet na waaye aussi leeral na lu bëree bëri ci
ni ngeen ni Pastef Touba taxawee ak ni Pastef bureau national taxawee ci détenu yi waaye ñi nga xam ne dañuy jéem a diaboliser wala ñuy jéem a jaxase waa Pastef Touba ak waa dëkk bi comme ni nga ko leeralee rek Pastef Touba moo wax dëgg yàlla ay kilifaa fi nekk ay murid a fi nekk ñoo xam ne ku ci nekk boo xëyee suba da ngay dem liggéeyi sa bureau wala nga dem liggéeyi sa entreprise wala nga dem yore sa business su wàcc réunion jotee nga ñëw réunion su waree doxal jotee nga ñëw doxal donc Pastef Touba moom gisuma parti bu ko gën a mature gën leen a am fulla gën leen a am fayda kenn mënu leen a manipuler kenn mënu leen a jënd fii ku am prix amu fi comme ni ko sëñ Cheikh Thioro waxee ñun nag lu ne dañ koy gis lu ne proposition bu ne patriote yi nekk Pastef Touba mën na la wax proposition bu nekk dañ koy gis mais fii ku ñuy jënd nekk fi loolu aussi c'est baax na ñu leeral ko nit ñi xam ko ñoo xam ne ñi nekk ci bureau bi proposition lu nekk dañ koy kii mais Pastef Touba bu am njëkk amu fi ñu ko seqal nañ xam loolu donc buñ ñu mën a continuer ci deuxième point bi kii wàlle effleurage de Birame wax tuuti mooy ñi nga xam ne dëgg yàlla ñoo dooleel liggéey bi mooy militants yi ak sympathisants yi parce que xëy na am na benn taarañaa boo xam ne xam nañ ko wala benn Birame nga xam ne peut-être parti bi xam nañ ko waaye am na koo xam ne nii kenn xamu ko wala turam fësul te kooku lu muy liggéey ci parti bi wala lu mu siy daj wala sacrifice yi ciy def mënoo ne diw la waaye chaque jour mu ngi koy def ndax lu jëmale kanam parti bi ñooñu Ousmane Sonko ameel na leen jukkal waaye Pastef Touba ameel na leen jukkal surtout ñun waa Pastef Touba ndax ñun dañoo am ay militants yu discipliné non xam esprit sacrifice xam lan mooy Pastef nga xam ne comme ni ñu ko waxee da nga ñëw sacrifier lépp pour defar sa réew donc pour ñu dem ci deuxième point bi xam naa dañuy jox soxna Fadjuma Mbodj mu leeral ci wàllu jigéen ñi Pastef ak importance bi nga xam ne jigéen ñi am nañ ko ci liggéey bi fi ñu jógee ak fi ñu egsi ak lan moo nekk suñuy kanam incha allah soxna Fatma ñu fàttali ne soxna Fatma moom mooy honorable député fii ak sëñ Cheikh Thioro en même temps moom mooy coordonnatrice Mojib bu Touba. C'est bon bismillah rahmaani rahim salaamaaleykum kii bi def fil bi léegi wala nga def ko nii c'est bon waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di góor di jigéen di mag di ndaw ñu ngi leen di nuyu ci turu coordonnateur Pastef commune Touba Serigne Cheikh Thioro Mbacké maa ngi leen di nuyu di jël kàddu ci turu jigéen ñi waaye damay sant yàlla julli ci yonent bi ànd ko ak yéen sant Serigne Touba ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér ñu yàgg ànd ak moom te nekk ci ay ndigalam lu mu ñu digal ñu def lu mu ñu tere ñu bàyyi waaye li nga xam ne moo ñu boole te àdduna moo ko laaj am réew laaj ko ci ay doxalin bañ di ko tuddee politique ñu bokk ñun ñëpp nekk ci projet boo xam ne mooy projet Pastef ci président boo xam ne moo ko jiite muy le président Ousmane Sonko te comme ni ma koy waxee ginnaaw yàlla ñu yaakaar ko ci réew mi nga xam ne jaxasoo na ba noppi te ci ay loxoom lañ jàpp ne gëm ne ak projet am ak ay digéem incha allahu rabbi dina soppeeku
loolu nag tax na yéen jigéen ñi ma ko àndal ci mouvement bi tudd MOJIP di mouvement jigéenu Pastef ndax xam nga Pastef tubaar fa kàll dafa yaatu ba pàcc bu nekk ci mag ñaa ngi ci ñoo tax ñu ñemee muy suñu nijaay yi ak suñu yaay yi suñu càmmiñ a ngi nii toog suñu rakk ak suñu mag waaye jigéen ji xam ngeen ne kenn demul ngeen des ndax ñii muy góor ñi fépp foo xam ne yegg nañ fa jigéen ñi ñoo leen dooleel kon jigéen ñi maa ngi leen di wax jërë ngeen jëf naan leen gàcce ngaalaama naan leen nag liggéey bi day door a door yàgg ngeen a sonn yàgg ngeen a jàpp yàgg ngeen a ànd ak engagement ba tey jii ñu yegg si fii nu yegg si déglu ngeen barki démb discours président Ousmane Sonko déglu ngeen démb itam discours borom réew mi président Macky Sall président de la République du Sénégal dégg ngeen li mu wax waaye loolu lépp nag détermination peuple bu Sénégal la ndax peuple bi moo déterminé wu taxaw temm ci sàmm ay institution sàmm li nga xam ne moom la fi mag ñi sampoon te boobu ba léegi moo tax Sénégal di dox doxin wu rafet ba tax lii mu def démb kenn waru ko ci wax gàcce ngaalaama dafa def li nga xam ne mooy li war ndax nag 2 mandats la waxoon bu ko amee dafiy jóg kon noonu la waroon demee xaaruñu woon leneen lu dul li mu wax démb ne du def 3e mandat. ci kaw loolu jigéen ñi maa ngi leen di gën a woo lu ne xew na fi nag jamono yi metti woon na lool fitna yi bari woon na lool waaye lépp rek dafa am fu ñu ko tegoon engagé wu taxaw tem ci taxawal suñu réew. am na léegi ku wax ne tey Amérique gi nga xam ne koo wax mu ne Amérique révolution moo tax mu yegg fi mu yegg France am na ay jamono am na doxalin mu doon doxal woo xam ne ci maam la ñu doon nante ak noonu nga xam ne day mel ni yëfi mu li ñu naan monarchie mais avec la révolution de 1789 ci lañ ko fa jëlee ba tey am réew moo xamante ne nii am na tey nu ñu doxale fii defoon nañ fi ay manifestation dégg ngeen njiitu réew mi waxu ci dara démb lay door a jaale pourtant France fan yi yëpp ay jafe-jafe am na fa te pourtant président ba na waxee wuute na ak suñu président te loolu la leen ko may muy peuple boo xam ne dañu déterminé wu jigéen ñi maa ngi leen di wax gàcce ngaalaama waaye nag maa ngi leen di wax ñu gën a takkaat suñu ndigg ndax engagement bi ngeen amoon ak dëgëraay gi ngeen amoon détermination bi ñii ne maay yaay Ousmane Sonko ñii ne maay jigéenu Ousmane Sonko kenn du ko laal kenn du ko def dara dama ko def ni ku ma bokkal ndey ak baay ñii wóor na ma ne am na ñoo xam ne saa wu ñu xëyee suñu jullee ni ñuy ñaanalee seen càmme ñu bokkal ndey ak baay wala seen doom noonu la ñuy ñaanalee Ousmane Sonko di sàkk sarax bët bu set nan saraxe nangam képp koo xam ne jàpp nga ne Ousmane Sonko xiif na wala mar na wala ndax yaa ngi woote téléphone mbaa mi ngi ci jàmm mbaa ci lu mu ne loolu ñu ngi leen ci sant di leen gërëm ci seen taxawaay ci président Ousmane Sonko waaye ci seen taxawaay si coordination bi ba ci keroog président ndax suñu président groupe parlementaire adjoint waaye nag suñu coordonnateur keroog bi mu amee ay jafe-jafe seen taxawaay gis nañ ko ba am na ñoo xam ne wax nañ ci waxi saalit yoo xamante ne nii dara waralu ko lu dul seen engagement ak def ko ni ku ngeen bokkal ndey ak baay noo ngi sant jigéen ñëpp maa ngi tudd sama adjoint su ma ko tuddee ak commission yi nga xam ne ñoo ŋànk MOJIP bu Touba su ma tuddee commission formation am na jigéen ñu mu àndal ak commission bi nga xam ne ñooy wàllu xaalis di def seeni cotisation di ci lijjantiku ak commission sociale moom tam ñi ngi góorgóorlu ci liggéey bi commission d'organisation aussi kenn demul ñu des fu ñu toll seen taxawaay ngi rafet te commission yooyu yëpp su ma leen tuddee tudd naa jigéen ñi ndax jigéen joo gis si MOJIP tënku na ci commission yi nga xam ne tudd naa ko kon yéen ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal ci seen taxawaay te di leen wax ngeen gën a góorgóorlu defe naa combat yi nga xam ne góor ñi moom la ñuy def yu ne yéen a ngi ci seen ginnaaw seen njàmbaar moo tax kaso yi tey jii suñuy càmmeñ ñi ngi fa ñu koy mettitlu lool lii nga xam ne xew na fi yëpp metti na ci ñun ndax am nañ ci ñu faatu noo ngi jaale seen i mbokk am nañ ci ñu blessé waaye tey kaso yi góor ñaa nga fa waaye jigéen ñaa nga fa te lu ko waral mooy yéen a ngi si terrain bi yéen a ngi jàppale seen i càmmeñ ba tey jigéen ñi tëdd ci kaso bi boobu ba léegi te place su jigéen du ca kaso ba kon loolu ñu ngi koy ñaawluwaat bu baax a baax kon looloo tax ma naan leen nañ gën a taxawaat nañ gën a dëgëraat amul lu ñuy découragé président Ousmane Sonko mooy suñu plan A ba Z te président Ousmane Sonko mooy ki nga xamante ne nii doyloo gënu doyloo woon ci moom réew mii jiital yàlla teg ko ci ba tey lañ gën a déterminé wu mooy suñu candidat moom la ñuy investir te incha allah 2024 peuple bépp àndandoo déterminé seen demande la boo waxaan ñu ne demande sociale mais demande sociale bi mooy président Ousmane Sonko dafay doon candidat te incha allah moom la ñu bëgg mu doon suñu 5e président de la République du Sénégal kon jigéen ñi maa ngi leen ci woo ngeen gën a taxaw gën a engagé waat gën a góorgóorlu ci combat bi ndax li ñu desee moo fopp li nga xamante ne nii moo nekk ci suñu ginnaaw combat bi nag léegi la président Ousmane Sonko dañ koy def candidat waaw waaye nañu defoon ba Macky Sall nekk fi di salfaañi di def lu mu warul def
ba tey jii mu delluwaat ginnaaw communauté internationale gépp ne ko nekkoo ci dëgg sa peuple moo nekk ci dëgg noonu nañ ci gën a taxawaat ba nga xamante ne suñu bëgg-bëgg muy volonté peuple bi dina am ak président Ousmane Sonko kenn du ko tëji munta nekk loolu munta nekk bu ñu defee salfaañewaat nañ te dootuñu nangu ko defati loolu kon taxaw nañ temm ci président Ousmane Sonko te dès maintenant la ñuy taxaw sàmm ko ci kattanu yàlla mi nga xam ne moo yor sàmm nag incha allah kon jigéen ñi maa ngi leen di jaajëfal ci sama tur ci seen tur yéen ñëpp coordonnateur tey lañ gën a engagé wu ànd ak yow ci liggéey bi ak Pastef Touba gépp ak sunu nijaay yi bokk magi Pastef ak sunu càmmeñ yi ñun ñëpp fas yéene taxaw ba li nga xamante ne nii mooy suñu projet mooy suñu objectif ñu yegg si kàttanu yàlla ak ndimbalam kon foofu laay daanee samay kàddu maa ngi leen di sant di leen gërëm. waaw jërëjëf soxna Fatma xam naa comme mu ngi guddi ñu jox Mansour Faye nekk chargé de communication chargé de communication GPS. Président commission d'organisation. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen balaax ci jullit ñi génn di ñaan ñu teew ko ay déwén bu fekk président Ousmane Sonko te pare muy liggéeyal Sénégal. hommage bi ñu bëgg a def jëme ko ci ndawi Pastef Touba dañ ko ci jaarale rek buñ ne ñoo ngi njukkal ndawi Pastef Touba ci composante yëpp nag mooy commission yi ci nekk yëpp ñu nekk ci bopp commission yi seen taxawaay démb seen taxawaay tey ak yaakaar ji ñu xam ne wala yàqin ji ñu am ne moom lañuy wéy di ko taxawee ndax yàgg na boobu ba léegi seen taxawaay mosuñoo des ginnaaw ku leen njukkal rek ci ngay jaaree ci ñoom njukkal jeunesse département bi yëpp waaye ci ñoom tamit mën ngaa jaaree ci ñoom njukkal jeunesse Sénégal bi yëpp ndax seen taxawaay ndax dañuy wax ne sacrifice jeunesse yàgg naa def benn sacrifice boo xam ne mooy jëmaleel siècle bi ñu nekk wala époque bañ nekkoon lépp lu fa jaar yoon benn jeunesse bu déterminé bu conscient moom moo taxaw def sacrifice yoo xam ne mooy tax peuple bi jógee ci jafe-jafe yi nekkoon jàll ci beneen te sacrifice yooyu gis nañ ko ci GPS Touba waaye gis nañ ko ci GPS national yëpp kon mérite nañ ñu tàccu leen bu baax a baax sargal leen ndax jamonoy colonial wala jamonoy esclave ba colonial ba tey jii li ñuy wax néo colonial jeunesse bi dañoo yàgg taxaw tey mënoo wax Cheikh Omar Fouti wax jaar-jaaram te waxoo ne jeunesse bi ñoo toppoon ci ginnaaw ba li mu réussir ñu réussir te damay faral di wax ne histoire nit da koy bind du ko yëg nit day bind histoire du ko yëg tey da ngay faral ci yoonu mur da ngay dégg ñu naan suñu mag ña bi ñu jëf boobu ay gone lañ woon loolu du jar a bàyyi xel la te it jamono ji ñuy jëf xamuñu woon ne seen jëf jooju bu ci yàlla muy baatin dëgg doo xam ne sa jëf yi ëllëg day des daanaka bi ñuy wër détenu yi kër gu ñu dem loolaa leen wax dama naa leen seen li leen dal nii mënul nekk mitit waaye njariñ la loo xam ne ndax nit ki buy bind histoire bu yëg ne moo koy bind nit day def lu am solo jàpp ne defu ko mais bu demee ba ëllëg Sénégal mucc ci coono yi mu nekk Sénégal génn ci guddi gi mu nekk Sénégal émergé wala Sénégal développé Sénégal ku bëgg a faju Sénégal ku bëgg a jàng Sénégal kuñ tooñ ko boo demee justice ñu jox la sa àq boobaa ku nekk di nga bëgg a bokkoon ci ñi nga xam ne taxawoon nañ ngir loolu taxaw hommage nag bi nga xam ne moo gën a rëy nga xam ne mënuñu ko ñàkk jëmale ci jeunesse bu Sénégal rawatina jeunesse bu Touba mooy am na ñoo xam ne jamono jii may wax ñu ngi tàmbalee di wër télé yi
di wax ne ah président de moom de jàmbaar la moom de dugg na ci histoire moom de nangam bëgg fàttaloo nit ñi lan moo taxoon 50 jeunes yi nga xam ne faatu ndax bu la fàtte ne kenn faatoogu fi ndax 3e mandat bu Macky Sall hommage bi gën a rëy mooy ñu continuer suñu lutte ba nga xam ne président Ousmane Sonko dina nekk candidat jële réew mi ci guddi gi ñu nekk. il ne faut pas ñu trompé wu wala ñu dugg ci pièce bi gars yi dugal di wax ne comme si Macky Sall renoncé na rek lépp baax na déedéet sacrifice yi ñu def defuñu ko woon pour 3e mandat ndax Macky Sall ala kulli même bu demoon day perte xam na ko même bu demoon day perte te mënul woon dem amul benn possibilité pour dem kon deltu ginnaaw boobu mu deltu ginnaaw ci candidature am man duma ko jàppee honneur ci wàllam man dama koy jàppee victoire sénégalais yi nga xam ne 2016 bi mu nee référendum rek lañ ko tàmbali interpellé ci 3e mandat man démb loolu laa wax ma ne peuple sénégalais bi laay félicité 2016 ba léegi ñu ngi wax Macky Sall mbaa doo def 3e mandat 2019 ñu ne ko doo ko fi amee 2019 ba léegi bi set mu dégg doo def 3e mandat kon peuple sénégalais boobu ñoo jërë félicité ñoo ngi leen félicité bu baax a baax a baax a baax a baax a baax fi may daaneele nag mooy président Ousmane Sonko ndaw yaakaar ji mu am ci ndaw ñi à travers Pastef Touba ak jeunesse patriotique bu Touba na xam ne fii tey jii bu doon benn la tey 100 la te incha allahu rabbi nañ ko daan defee nu ko raw lañ koy defee détermination bi tey la ëpp tey la gën a renforcé wu tey la lépp tey la gën a am ndax yaakaar ji tey la ëpp ndax 7 mois moo ñu desee ci sacrifice te def nañu 8 ans yoo xam ne coono ñàkk alal ñàkk bakkan tour deret gaañu ñàkk cër lu nekk dal nañu ci ba mu des 7 mois tey lañ gën a déterminé incha allahu rabbi pour yóbbu président Sonko palais jërë ngeen jëf. Mansour Faye. lan nga. Mansour Faye chargé de communication JPS Touba. voilà bu jógee ci Mansour ñu jox Père Moussa moom moo nekk coordonnateur Magui Pastef. asalaamaaleykum mbooloo bismillah asalaamaaleykum ñu ngi ziar ñëpp di tàmbalee ziar bi ci sëñ Mountakha te di ko ñaanal li mu sumb yàlla may ko ci ndam ñu ngi ziar ñi fi nekk ñëpp te koy tàmbalee ci honorable député sëñ Cheikh Thioro du ñuy ñi fi nekk ñëpp tey moom dama bég ndax liñ doon ñaan daanaka ñu ngi koy bëgg a am ay nit bu ñu àndee di liggéey faw ñuy diisoo yaakaaroon nañ ne nag ni mën nañoo def loo xam ni Pastef du am jot bi lii mooy réponse bi lii la ñu waroon def bu ñuy jàpp di ñu tëj di barricade suñu leader bu ñu demee terrain bi di liggéey ba ñu xam ne loolu taxuñoo teewuñu te arrêté wuñu kon réponse bi tey waa Touba joxe ngeen ko kon xale yi nga xam ne ñoo am initiative bii ba organiser lii mag ñaa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ñu ngi leen di sant bu baax te xam ni am ngeen xalaat te xam ngeen fi yëf yi toll kon répondre ngeen positivement kon duñu fàtte mukk ñi ñu jàpp wante xeex boo gis noonu la foog mu am ñu daanu ci xare bi ñeneen ñi continuer ko rek wante loolu balaa ñoo xam li mu tekki ñu dem ba ca cat ba ndax ku ci jaarul doo ko xam wante képp kuy xeex te ragal ñu tëj la ragal ñu jàpp la ragal cee dee toogal sa kër loolu yëpp dafa bokk ci xeex wante yàlla def nañu lii ñuy def ñun mu nekk Touba dama jàpp ba mu tàmbalee ba tey jii jàmm rek lañ ciy am
ndax ñun dafa am ku ñu gëm ñi fi nekk ñëpp ay murit rek a fi nekk te wóor na ma ni bu sëñ Touba teewoon tey di dem géej ñi ngi jug ànd ak moom dinañ bari lool te dane woon ñëpp toog leen ma dem man rek daa ñëw indaale ndam kon boo demee ba gëm sëñ Touba jàkkaarloog ñii waa àddina dama yaakaar ni ragal waru la kon ci loo nekk rek da nga cee war a dëggu lenn daal xam naa ko bu ñu saxee ci dëgg amul ku ñu mënal dara man nag damay bokk ci ñi nga xam ni ba ñu tàmbalee ba tey président de la république laa leen wax ca tàmbali ba duma wax ci moom xam nga lu tax duma wax ci moom dañ ne on ne tire pas sur une ambulance boo yeewoo bul perdre sa temps ba ca tàmbali ba laa ko wax dama ne du ma tirer ci ambulance man bu ma lee ni kii bokkul du ma wax ak moom bokkuñu yoon kuy wàcc ak kuy yéeg bokkuñu yoon boo demee aéroport da lay defal ñaari flux montant et flux descendant kii wàcc ci avion bi ak kii ci avion bi du ñu bokk fu ñuy jaar kon ñun dañuy wuti kii jeexal bokkul ak kii wuti kon li Ousmane Sonko wax moo mat a dégg mooy li ci des xel a koy mottali te diisoo bi benn la ci di coordonné di takk suñuy ay jëf ndax baax na bu xale yi xalaatee mag ñi yëg bu mag ñi xalaatee xale yi yëg lépp mu day ci sëñ Cheikh Thioro mu joxe ndigal ñu jëf loolooy tax ba action yi di coordonné li ñu bëgg mu gën a efficace kon li ci des ci kanam loolu la laaj daje di takk di diisoo di bokk ay xalaat loolu bis buñ ko defee rek liggéey bi ñuy bëgg def na ko am wante li ma leen di xamal mooy li ci des moom li may fàtte sax mooy xam nga doo nekk ci mbir di ko wax day mel ni da ngaa far mais magu Pastef bu ma leen taggee damay mel ni damaa far wante magu Pastef ñu mat a tagg lañu waaw ndax lu jafeñ la ndax tey dañu yaakaar ni mag amul jot def yenn yi wante dama leen wax ni ca tàmbali ba ne leen Pastef du parti politique Pastef esprit la lu war a ñëw soppi Sénégal la li fi nekkoon ci politique loolu la fa war a jóge leneen ñëw loo xam ne war a doxal Sénégal kon bokk ñoo parti politique yi dafa mel ni kon loolu moo taxit doxinu waa Pastef dina jaaxal ñu bari ndam yi ñuy am dina jaaxal ñu bari ndax la nekk ci suuf moo ëpp li nekk ci kaw ndax bu ñu xamee projet bi rek bu ko nit ñi comprendre xam li ñuy jàkkaarlool moo tax xeex bi diis jàkkaarloo ñu rek ñii ngeen di gis nii déedéet ñuy jàkkaarloo dañoo bari lool ndax système bi nga bëgg a teg fi beneen système dafa diis kon moo tax li ci des mooy ñun ñëpp nañu xam ne rek stratégie la xalaatin la doxin la mais buñ ko àndee bokk li ñuy def di ci déggoo kenn mënuñoo daaneel ndax mbooloo rek ay doole kon maa ngi leen sant yéen ñëpp di gërëm ñëpp asalaam. waaw jërëjëf Père Magui Pastef Touba moom Père Ali Diané yéen kenn mënu leen ci combat bi wax dëgg yàlla Père Moussa ak ñi ma àndal am na comme tuddi na ñu ñëw jox sëñ Cheikh Thioro mu tënk ginnaaw bi ñu fàttalee comme ni ñu ko waxoon suñu début propos ñu xam ne liggéey bi moom actuellement day doog a commencé muy doog a commencé loolu na ko patriote yëpp xam ne président Ousmane Sonko waruñoo gën a gore parce que dafa sacrifier léppam sacrifier liggéeyam sacrifier àddunaam amul temps de repos amul dara heure bu mu xëyee suba mu ngi ci terrain bi xool nan lay defee ba
ba Sénégal jëm kanam ba tey jii nii ni ñu ko barricadé këram ba nga xam ne mënul génn loolu rek bëgg Sénégal ak sacrifier boobu rek moo ko waral donc ñun patriotes yi aussi bu ñu des ginnaaw. léegi mu am ñaari point yu am solo yoo xam ne dañ ci bëgg a wax bu ñu paree ñu jox sëñ bi muy jamono yooyu ci ginnaaw am na kàddu yoo xam ne yëkkati woon nañ ko ci dëkk bu sell bi nga xam ne dañ ciy tere politique waaye képp ku ne ñun ñëpp xam nañ ne Pastef Touba moom bañ na ko permanence moom daay ñëw ba Mbàkke muut ko fi kon ñun xam nañ ni ñuy doxee waaye lu bëri dinañ jox sëñ Cheikh Thioro mu leeral ko ci waaye am beneen deuxième point boo xam ne nii moo ñu gën a ëpp solo ci kanamu liggéey bi nga xam ne dafa jëm ci wàllu président li ci kanam mooy candidature ñun waa Pastef Touba ak département bi nan lañ ci war a taxawee ak lan mooy prochaine étape donc loolu ñun ñëpp ñu déglu ko ñu bàyyi ko xel message am incha allah. salaamaaleykum wa rahmatullah taala ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci modérateur bi rafet na trop maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew bi yëpp di ko ñaanal sëñ Abul Baraka xalifatu Cheikh Mouhamadou Fadal alaaji Cheikhouna Mbacké Fadil di am mbégte nag ak contentement bu yaatu daanaka Ali Diané sax xaw naa tënk li ñu waroon a wax ndax président Macky Sall bi muy teg coono Pastef lii rek jubluwoon pour ñu bañ a tal dara waaye réponse bi Pastef joxe surtout Pastef Touba joxe ko waa Pastef national yëpp war nañ ko mën a roy xam ne lu coow li bëri Pastef moom mi ngi continué di nekk Pastef rek kenn mënu koo divertir kenn mënu koo dugal ci combat bu dul combat te président Ousmane Sonko it lii la bëgg kon ñu ngi leen di jaajëfal militants yi ak sympathisants yi di jaajëfal militant bi nga xamante ni nag xamul kenn xamu ko moom li ko ñor rek mooy président Ousmane Sonko dugg pale te militant yooyu ñu ëpp fuuf militant yi xam kon militant yooyu maa ngi leen sàkku ñu tàcc seen bopp bu baax a baax comme ni ko Talla waxee rek li fi xew bëri na Pastef Touba waroon def ay sorties mais dañ ne lu jot yomb ndax ginnaaw bi yàlla dogalee ñu nekk ay taalibe Sëñ Touba yàlla daf ñoo nattoo ñu nekk ay politiciens te yaakaar naa 99% ci ñi bokk Pastef ku leen waxoon bis dina ñëw ngeen def politique ñun la déedéet kon jàpp naa ne lim dugal ci politique accidentellement la kon jàpp naa ne kon Cheikh Mouhamadou Mountakha bu joxee ndigal ne day tere politique ci dëkk ba fekkoon na ci waa Pastef Touba kon ñoom duñ murit yoo xam ne dañ leen digal ñu doon a xam mais lépp loolu leen war a digal xam nañ ko avant ñu ko leen koy digal kon maa ngi ñaan waa Pastef Touba yi ñu tàccuwaat seen bopp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha bu baax a baax ndax li mu war a def rek loolu la def ndax Touba moom képp ku fa nekk Sëñ Touba sàmm rek moo la fa war kon jàpp naa ne bu ñëwee yeesal ndigal yi nga xamante ne ay waajuram ñoo ko yeesaloon kon dañ ko ci sant di ko ci gërëm di ko xamal ne ñaanuñu yàlla nekk ci loo xamante ni moom dañu ci fekk duñ ci yett ba tax na Pastef Touba mën ngaa waat ci yàlla ne amul permanence Touba boo ñëwee permanence Mbàkke nga koy fekk benn activité politique boo xamante ni mën naa jur accident ñu mën ko def ci dëkk bu amul contrairement suñu adversaire yi ñoom ñoo njëkk a politique biir résidence Cheikhoul Khadim bi nekk Darou Marnane ku introsé histoire di nga ko fekk ci internet bi beneen bi ci toppaay ñeenti fan koor yu mujj ku dem mbaaru Liwaawul Hamdi nga xamante ni fa la Sëñ Touba duggee xalwa muy Daara Khoudoss fa lañ defee seen meeting bu ngandee di tudd Ousmane Sonko tudd Adji Sarr digganteem ak jumaa ji mënul téeméeri mètre kon jàpp naa ne képp kuy wax war may dëkk bi ñoom la Sëñ Mountakha rappel ordre mais du Pastef Touba kon sëñ bi ñu ngi koy sant di ko gërëm di xamal ne kon lépp lu mu bëgg ñun ci loolu la ñuy dox ñaanuñu yàlla nekk ci fekk nekk ci lu ñuy teree kon daal point boobu nga waxoon ñun point boobu loolu lañ ci duggee rek ndax ñun duñ commentaire ci ndigalu sëriñ bi boobu li nga xam moom mooy mu digal ñu def mu tere ñu bàyyi kon ñu ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te wér beneen bi ci toppaat muy dernier point bi mooy jamono ji ku ci nekk gis na li ñuy teg suñu candidat président Ousmane Sonko ndax Mansour li nga wax kenn mënu ci teg dara réew mi depuis 2012 njox ko Macky Sall ba léegi benn bakkan rotu fi ngir troisième mandat kon chroniqueur yi ñu fay ak yenn journalistes yi ñuy wane ne Macky Sall teg na pas bu rëy pour jàmm ñooñu damay jàpp ne dañuy manipuler askan wi mais waxuñ dëgg askan wi li tax bakkan yi di faatu loolu ba léegi réglé guñ ko benn bi nga xamante ne bakkan tax nañu faatu barricade gi ñu barricade kër Ousmane Sonko bokk na ci tax bakkan yi di rot
li tax bakkan yi di rot mooy Macky Sall mi nga xamante ni ñëpp xam nañ lenn moo ko teree ne rek muy lu tee Ousmane Sonko bokk candidat 2024 loolu bokk na bakkan yi rot kon jàpp naa ne loolu buñ ko réglé wut di réglé ay troisième mandat ay diw dina bokk ak diw du bokk loolu ay caaxaan la kon jàpp naa ne Sénégal yi nañ delloo seen xel te xam ne lu dul jàmm ko gën Serigne Touba biñu ne ko ndax am na lu gën jàmm dana gisuma lu ko gën fii gisuma lu ko gën fañ jëm kon ñun ñëpp jàmm lañuy ñaan yàlla te mbooleem ñu nekk Pastef amuñ ñaari nationalité benn nationalité lañ am kon bu réew mi di tàkk ñun ñoo ci ëppale mais mbir mi nekkatul politique affaire honneur la comme ni ko sëñ bi waxee léegi sëñ Abdou Khadir Ndiaye affaire dignité la képp koo xamante da ngay dund Sénégal Macky Sall li muy teg nit ñi nga nangu ko jàpp naa ne yow jàmm la gën ndax bu fi suñu maam yi doon dund lii muy teg nit ñi bu ñu ne ko tegee dañu bañ ndax Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul bi muy jóge Mbacke Bari le 10 août 1895 bi mu egsee Louga tubaab bi escorté ko ci seen i kënu ak seen i fital magi Louga yi dañoo génn ne ko dañoo bëgg jàmmaarloo tubaab yi ñu rey ñu bañ def takk mais duñu la yóbbu loolu histoire da koy nettali te ñëpp xam nañ ne magi Louga yi boobu mënuñu woon jàmmaarloo tubaab yi ndax tubaab yi arme la njoroon mais jàpp nañ ne kii seen citoyen seen mbokkum citoyen sénégalais lañ ñu teg ko lu yoon ñu pare pour jaay seen bakkan tubaab yi kon jàpp naa ne ñuy néewal doole nit sénégalais yi taxaw ci loolu lu yàgg la ci Sénégal du lu bees kon defuñ ko ngir Ousmane Sonko la sant defuñ ko ngir Ousmane xombal la dëkk defuñ ko ngir Ousmane dafa rafet bu dee rafet yaakaar naa Mansour Faye ko dàq fop kon dañ koy def ngir Ousmane Sonko sénégalais la juddoo Sénégal yaroo Sénégal am ay ambition pour ndaa bëgg a jiite réew mi Macky Sall ne ko doo ko fi defee loolu tax ñu koy jaay seen bakkan kon buñ lëndëmal xelu Sénégal yi te jàpp naa li fi amoon 2021 ginnaaw 2021 dañ teg ab complot sénégalais yëpp joxe ci seen bakkan te boobu leerul leen asamaan bi fen yi leereen nañ kon jàpp naa ne le 3 juin ñoom ñu taxawoon ñëpp takk rajo yi ne li amoon dootul amaat ñu rey 29 personnes jàpp naa ne bu ñu bëggee yëkkatiwaat loolu tey jii la waar a gën a aay kon maa ngi wax patron yi ñu gën a takku te xam ne dara changé wul Macky Sall lim def loolu la war a def yoon mooy ku mbokk ci élection yi bokkul leneen li nga xam ne nag duñ ko nangu jaral nañu jaayaat suñu bakkan mooy mu ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yi loolu moom na leer nañ ni ma ko waxee président Ousmane Sonko bërki démb combat bi kenn mënu ci Touba te kenn du leen ci man yéen waa Pastef Touba dama bëgg ngeen tàcc seen bopp xam ne dugal ngeen seen bopp ci histoire ko dootu leen ci génn ci ba addunay tukki Pastef Touba dugal na boppam ci histoire bu ëllëgee ci biir ma ne dama naan Macky Sall xaw ma ban dëkk ñooy layoog yomal xiyaam ci nguuru Macky Sall mais du waa Touba loolu moom seen baat ca pat ndax 2012 gañewul Touba deuxième la fi jël référendum 2016 yi mooy lii naroon indiwaat ay bakkan Sénégal Touba rek moo wote non Touba rek ñoo comprendre Macky Sall fi mu jëme réew mu baaxul ñoo ko njëkk comprendre ci àdduna bi président Ousmane Sonko ni mu amee base politique Touba amu ko base politique Ziguinchor defe naa kii ko soit élection législative yi jàll président Ousmane Sonko 109000 voix la am Touba 109000 voix te li ko jiitu 129000 te li ko jiitu mooy élection locale yi candidat bi ñu àndaloon moo gagné conseil départemental bi jaay ko Macky Sall ñu ñëwaat législative yi gagné waat kon jàpp naa ne fii moom mooy bastion électoral président Ousmane Sonko te 2024 tamit dinañ ko wan benn bureau de vote boo xamante ni benn candidat dina fi am dara du am budul président Ousmane Sonko kon ñun defuñ suñu xel ay candidat A candidat B candidat Z benn candidat lañ am mi ngi tudd président Ousmane Sonko te 2024 ku ko bëgg a votel boo eggee ci urne ya di nga ko fekk ab xamante di nga ko votel wa ilaa élection du am Sénégal loolu moom na leer nañ waaw loolu moom na leer nañ loolu maslaa wuñ ci négocier wuñ ci waxtaanuñ ci waaw suñ candidature ajuwul ci kenn ci peuple Sénégal la aju asama yéen ndaw ñi kon maa ngi leen wax ne ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ay sahid lañ dañoo dee ci xare ñooñu moom bu leen kenn jooy fañ nekk tey jii ña ngi ci seen àjjana yi gën a kawe ndax ki jël seen bakkan bu ëllëgee yomal xaar mooy layoo seen bakkan ñi nga xamante ni ñu ngi ci kaso yi man seet naa leen bërki démb Dakar bi nga fa jógee avant am na ci ñoo xam ne man ak ñoom ñu nekkoon garde à vue commissariat central mais ñoom dañoo feer ci seen bopp au lieu que ñoom nga leen yërëm mais ñoom ñoo lay yërëm am na ci ñoo xam ne bi mu ñëwee yére bi nga xamante ni moom lañ doon sol moom lañ ma jox ne ma kaay njege naa yow ci sëñ bi ndax yow waroo nekk fii te ñoom fañ nekk man gënu ma leen ko mérito kon ñoom Pastef moom don de choix pour le patrie boo demee ci kaso yi di nga ko fekk bi ma mujjee seeti Diop Taïf li ma njëkk wax lenn de ngeen def ma xam ne war ngeen président Ousmane Sonko mu lenn ngeen def ma xam ne yéen def ngeen lu ma naqari mooy ngeen war président Ousmane Sonko kon yéen maa ngi leen di yóbbante yëpp ngeen xam ne ñi ne ci kaso yi nee na boo leen bàyyee président Ousmane Sonko Macky Sall dugal ko prison wala ngeen bàyyi président Ousmane Sonko Macky Sall faagagal candidature am war ngeen Ibrahima Fall mi ñu rey war ngeen ñi nekk ci kaso yi war ngeen ñëpp te loolu yaakaar naa du leen ko seetaan ñun waa Touba de duñ ko seetaan te loolu maa ngi jël témoignage peuple sénégalais bi di jël témoignage ñi fi teew ñëpp ñun waa Touba Macky Sall bu bëgg éliminer candidature Ousmane Sonko département Mbacké moom lañ njëkk a jaar ci seen kaw door a jaar ci kaw beneen département foofu laa wax ne fa lañ jëm
discours bu ñuy layaam laawee amu fi lu ñu maslaa amu fi candidature bi daal bu ñu ko bëggee éliminer ay bakkan yu bëree bëri lay laaj bu fekkee ne jaral na ko Macky Sall nag ñun jaral nañu ko loolu moom na leer nañ ci télévision laa ko waxee ci ay caméra maslaa wuñ ci négocié wuñ ci kon daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Pastef Touba nag ñi koy jéem a diaboliser yoonu murid peine perdue la ndax jotaay bi rek waree na ko sëti Serigne Ndiaye Guède ñu jotaay bi sëti Serigne Amsatou Diakhaté ñu jotaay bi waxuma ne ku xamul Touba ndax Touba gan yi dafa bëri lool Touba dafa bëri ay gan trop mais ku xam dëkk bi bu ma la tuddalee ñii di nga xam ne ñii ñooy dëkk bi kon Pastef Touba bu fekkoonte ni suñu candidature dañ koy diaboliser yoonu murid loolu peine perdue la biram ñëw na ci historique bi ci lu bëree kon du ma ci desiwaat di xamalaat Pastef bind nañ ab lettre Pastef national mise de investir bi nga xamante ni moo war a fal Ousmane Sonko fii lañ ko war a lancer département Mbacké bu boobaa soxla nañ fi 1 million de personnes yoo xamante ni ñëw ci Touba boulevard Ndoye bi mu fay la discovery bi nga xamante ni Macky Sall yàqoon na ko te loolu yàggatul dara insha allahu rabbi dinañ dajale 1 million de personnes ci boulevard Ndoye bi investir suñu candidature 2024 nga xam ne Macky Sall bu du ci man dara insha allah rabbi moo xam préfet autorisé ko moo xam mu ñàkk ko autorisé moo xam kenn bañ koo gàllankoor fan yu néew dinañ ko lancé boobaa dinañ ko investir jëlee président Ousmane Sonko ci barricade bi indi ko fi kon maa ngi invité patriote yëpp xam ne li tax ñu war a xeex ak Macky Sall bëri na ñaara war naa tax ñu xeex ak moom bi ci nekk mooy pression yi ñu def waruñoo xaaraat ñu naan dañu song président Ousmane Sonko encore une fois waruñoo xaaraat ñu naan dañ koy song di ko jàpp wala déet à partir de maintenant war nañoo dugal ay demande autorisation ci Sénégal yëpp pour Macky Sall bàyyi détenu politique ñu jàpp amu ci droit te lu fan yu néew dañ dugal demande autorisation pour ñu def marche boo xamante ni soxla nañ 100 000 personnes nekk fi ñu bàyyi suñu détenu politique yi ndax li gën a doy waar mooy ñi jàpp ci Sénégal yëpp ñu ngi leen di bàyyi ba des Mbacké képp ku ñu jàpp teewoon balaa semaine bay jeex ñu bàyyi la képp ku ñu jàpp Casamance ci jour bi lañ lay bàyyi le 10 février ba léegi ñu jàpp ñi ci kaso bi te bàyyi wuñu leen loolu suñu ñàkk fayda moo tax kon à partir de maintenant ñun dinañ génn ci mbedd yi wax ñu bàyyi suñu détenu politique yi ndax defuñ dara bu fekkee am na ñu war a jàpp muy woy yi nekk ci département Mbacké bi di boole nit ñu jàppale ñooñu lañu war a tëj kaso mais du góor yi fi nekk kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te xam ne yàggatul dinañ dugal demande autorisation mais li ñu gën a ñor mooy meeting di investir bi nga xam ne war nañ ko def ci département Mbacké di ci woo patriote ci Sénégal yëpp 1 million de personnes lañ ci bëgg pour investir président Ousmane Sonko ñu xamal Sénégal yëpp nekkuñ ci plan B nekkuñ ci plan C benn plan lañ am muy président Ousmane Sonko wasalaamaaleykum wa rahmatullah